بسم الله الرحمن الرحيم وقال نسوة في المدينة امرأة العزيز تراود فتاها عن نفسه loolu kenn mësu ko gis bés bu mel noonu kenn mësu ko gis wata Lamine Gueye ba ñu delloo te ñuy wote motion de défiance contre le gouvernement maa ngi taxaw mu di ma xool ba mujj mu ni ma doom sa taxawaay bii ku lu ko yéenewul it yàlla yéene na la ko seetal loolu pour wax la rekk ni gis nga jigéen ji di jaay caaf ci koñ bi li mu defal doomam mën na ci am cër bu nekk waaye ci kaw mu xam ko doomam mën na ci am cër bu nekk jigéenu Sénégal li ñu xam ci sarax li ñu xam ci ñaan ku nekk ci ñoom te amuloo benn fayda c'est que doo am dara boobu loolu rek mooy li nga xam ne mooy ci nekk yàlla xam na ko moo tax bi yëf yëpp jeexee mu am honnêteté ànd ak Pape Malick ñëw ni ma li ma juume mooy keroog ba nga ma nee naa joxe sama démission nekk keroog laa ko waroon jox kon ba tey fekk na réew mi avancé te dëgg la loolu laa ci jublu woon yàlla xam na ko parce que nag réew mi duñ ko bàyyi noonu mënuñu ko bàyyi noonu waaye itam bu wax jotee nga wax ba nga xëyee màgget kay ñi ci des te ndaw lañu nu ñu jóg wax lu dëgg ñoom itam nañu jóg wax te teg ko ci dëgg nag teg ko ci dëgg man fii lu ma fi déggul amul fii Sénégal lu ma fi déggul amul waaye lu ma fi dégg lu am fayda masula waaw yàlla xam na ko lu ma fi dégg lu am fayda benn gouverneur a fi nekk bañ ma bi ñu defee élection ñu gañe ma ci te gañewuñ ma dañ ma sàcc wallahi alazim ma gañe wallahi mais dañ ma sàcc waaye yàlla xam na ni comme bugguma woon pouvoir moo ko jaaree la foofu gouverneur bi ci boppam moo ma téléphoné di ma mballee wallahi alazim téléphone woote ma defe ni farata la mu di ma mballee yàlla te man waxuma ko dara parce que duma xuloo moom ci téléphone mukk ma génn di ñëw maa ngi dugg benn commentaire moo xam ni ci militaire yi laa ko jënde woon ci 100 000 francs moom laa daan doxee sama campagne yépp moom mi ngi jënd benn voiture boo xam ni li mu rafete décapotable ñu faf daje ci rond point ba ma ngay doxantu ji jëm wetu Mbuur man maa ngi jóge ci àll bi jëm biir Dakar mu seen ma di ma cokkaas wallaay ma ni kii nag fokk ma waxee ak moom ma dem directement këram toog fa di ko xaar ni tuuti ñu téléphoné ni du mën a ñëw parce que dafa accidenté léegi waaw noonu lañ ko yedoo foofa jëm yóbbu ko Paris yàlla xam na ko ma xam ni tooñ baaxul waaw tooñ baaxul ma xam ni tooñ baaxul moo tax ba ma demee Paris ma daldi dem directement clinique seeti ko waaw yóbbul ko fleur yóbbul ko petit fou et puis c'est tout y a pas autre chose waaw yàlla xam na ko pour wax la ni nit dafay xam kilifaam
nit dafa am kilifaam te ñun suñu kilifa yi yëpp dama leen di tooñ di wax ni vous êtes les enfants gâtés du ciel vous êtes des aristocrates yéen rek civilisé kenn civilisé wul wallaay ma leen koy wax waaw yàlla xam na ko Serigne Abdoulahat moo wax Alaaji Jili Mbay ni ko soo demee ca Paris nuyul ma sama doom ni ko bu déggoon ni jóge naa fi tayit amee lu ma kenn bor waaw beetal loolu dana xam ne nag milliards yi muy dégg yi dara du ci dëgg ma ni ko noonu la ñuy defe politique waaw faste sikkim waaw mu ne ma milliards yi muy dégg dara du ci dëgg te dëgg la loolu itam nag xam nga jekkul yooyu jekkul nag mais politique liñ ci def kenn dootu ko ci def kon nag bu ñu nee sëriñ si waxuñu xanaa ñeneen lañu xanaa ñeneen waaye du man yàlla xam na ko le De Gaulle waxoon ni kii daal benn moo gën ëpp courage ci àdduna walla yaram wi neexul ndax fii ma toll ku ma àtt ni bindi lettre bu mel nii wallaahi te lettre bi kat maître Moustapha Wade mago Ablaye Wade la sant mu bind ko ni ko waxal général de Gaulle ni ko mayuñu indépendance il nous a laissé tomber c'est tout parce que joxe indépendance ak wàcc nit ko àttanatul nga wax ko ni ko àttanatumal waaye naxee indépendance baaxul mukk ba ma demee Paris conseiller bi gën a sincère ci conseiller yi parce que jeune la xam nga jeunes yi ñoom ils sont sincères li ñu xam rek la ñuy wax moo ma wax ni rek il est très dangereux moo ma ko wax de ni man nii muy ci militaire mu ni may c'est un politicien à 100%. wax ma ci yu bare mais taxul sama digganteeg moom dëgg nekk noonu rek di maslaat booba loolu kenn mën la ko nettali booba Paris bu ma fa demee ni ma miine Ndakaaru laa ko miini te yàlla dogal na itam dama bokk ci famille bu nga xam ni Alaaji Abdou Kan a jur Asukan Alaaji Abdou Kan Samba Abdoulaye ko jur Samba Abdoulaye moo doon day jooru Cheikh Alhaji Omar ca Ndar loolu ku ne xam na ko su ko defee ci biir loolu am na loo xam ni doo ko sañ wàcce sa bopp doo ko sañ kenn du la ko jaral waaw loolu mënul nekk su ko defee ci beneen côté waxuma sax Maodo Serigne Alioune Gueye daf may wax ni bu ma sañoon ngeen bokk jamono bu ma sañoon ngeen bokk jamono ndax kon di nga ko mët wéttal loolu lu ma xam la man Alioune Gueye te loolu dëgg la parce que man thèse bu mu yëkkati rek d'accord naa ci Maodo ndax dama ko wóolu thèse bu mu yëkkati rek d'accord naa ci ndax dama ko wóolu yàlla xam na ko loolu rek la bu dee politique Senghor biñ koy soutenir lu nekk def naa ko ci lu nekk sëñ Babacar daf ma daan wax ni ma mais ndax dëkk sàngam am nañu carte ma ni ko amaguñu carte mu ni nañ demal toppatoo seen carte ma dem toppatoo carte dëkk ba yóbbu ko parce que bëggul woon Senghor perdre am na bés ma toppatoo carte yi ba ñëw mu di ma xool bu mujj mu ni ma yaa ngi jeex seetal loolu yaa ngi jeex waaye fekk na jar na ko waaye fekkoon na jar na ko loolu mooy li nga xam ni moo ci nekk keroog bi Mali tasee te ñu ni Senghor dafay nekk président Senghor dafa lànk ba tëdd ca naaj keroog lan ca daj pour mu accepter nekk président du Sénégal kenn mën la ko nettali mu lànk ni Mamadou jàngi fi di musulman jox leen ko nit ñi xamuñu sax li ñuy wax wal joojoo ma mujj jël si ni ma Senghor bañ na ni du nekk président ma dem Mamadou jàngi toog Senghor a ngi toog wal joojoo ngi toog ma ni ko mais bu ñu la ko laajee waxuñu la nga ñëw jiite diine ji waxuñu la ko li ñu wax mooy yaa fi nekk di magu politique lu ne dañ nga ko kon nag bu fi poste président nekkee accepté ko mu soog koy accepté
yàlla xam na ko pour wax la ni ñuy wax yi dugg fi loolu kenn mësu ko gis pour jël responsabilité kay laaj ko Ablaye Wade keroog ba suñu élection yu metti yam ñu yàq yépp ba noppi ba ñemewuñu génne résultat yi ñu toog 3 jours résultat génnul bu journaliste sax génnatul faf ci télévision lu dul ay chiffres lañ ca taf seetal loolu mooy yow nangu nga nit da nga jubadi moo tax ma ne Ablaye lu nuy xaar nanu former suñu gouvernement noonu itam nuy ñaar ma ne ko loolu rek laa xam parce que nag ni ma amee njabootu civil noonu la amee njabootu militaire ils vont nous protéger mu ni ma dama bañ mu nekk précédent bu ma joxee ay argument accepté naa mais man sama xalaat moo doon ñu def gouvernement comme tout le monde parce que kenn mënul dëkk ci di yàq élection kenn mënu ci dëkk c'est fatigant waaw c'est fatigant bon dafay mel ni nit ñi existé wuñu waaw ma taxoon ma ni ko nan former suñu gouvernement benn yoon ñun itam jafandu ci parce que gëm yàlla baax na te réew mi nun ñëpp ko bokk nun ñëpp ko bokk waaye mënuloo dëkk élection yu ñëw ñu falsifier élection yu ñëw ñu falsifier nun nan nu def sax moo gën a ñaaw yàlla xam na ko te kat wutu nu woon pouvoir man wutuma woon pouvoir yàlla xam na ko lu ma koy doy ku xam ni ma tayale laa ku xam ni ma tayale kay doo ma dénk sax ngunu ganaar waxuma la yàlla xam na ko waaw yàlla xam na ko wutuma woon pouvoir parce que dañ ma provoqué rek ma di leen woon ni citoyen la comme tout le monde moo tax ma dugg ca élection yi de pouvoir kay ni ko sama turandoo bañe moo tax wax naa ko Mamadou Dia ci kanam Pam Malick ma ni ko sama turandoo moo la génnee ndax waxul ci pouvoir daal te yow nag soppeem nga ma ne ko soppeem nga yooyu yëpp mi ngi ci pour ngeen xam ni réew mi lu ci xew rek intéressé naa ci dafa fekk nag kenn mënul dëkk ci ne àlla kubar ca jàkka ja yàlla xam na ko waaye keroog Lamine Gueye ma wax ci làmmiñam ni ma sa taxawaay bii ku la ko yéene wu nit yàlla moom yéene na la ko te loolu am na solo wax dëgg yàlla ndax waxu kilifa la